Ndeysaan Ama bu Yaraax a ngi noonu ndeysaan Caatu Yaraax ko indi daal di nekk ci kaw toog fa mu ngi noonu jël perkal ba daal di koy laxasoo mel ni am néew di daw ci digg géew gi cay làmb lu ne ngay gis aka doy waar ndeysaan xale baa ngi noonu boo koy Ama bu Yaraax Ama ngi noonu ma ngay wër waaye nee naa la xale bi mu fiy jógee amee ku ci ku la deex moo tax tey xam naa ne lamb jum fonk la waaye adversaire am a ngi ne dugul mu wër ko ndeysaan mu ngi noonu xale baa ngi noonu ndeysaan ay ci ñaari mbër yaa ngi noonu ci digg géew gi ku ci nekk di def sa dernier réglage waaye Ama bu Yaraax pareegul ci gàllaa gi Caatu Njaabi ne dégg tekkaaral di ko xaar xanaa danaan ko loo sakku boo ñëwee fekk man pare naa bu yàgg di la xaar mais Ama mbër mu naa amul xaalis maa di nga dese dara ci digg maa sa xaalis dina des dara Ama ngi noonu ba tey ci digg géew gi kon suba ngay wax ak moom su bi nee na ko lan ngay def nii yor na benn béjjén joxoon ko adversaire am jox ko ki mu àndal sii ka mbay ba ànd nañu ña ngay dem ca course ba jëlee sa protection nga tegu ko ca nga ñëw bëree yéen a ngi jël seen taawaay kii xaalisam dina jeex Caatu Njaabi ngi ne tekk tekkaaral ñaari mbër yëpp ñu ngi leen di xool ndax niin nañu wala niin nañu ndeysaan quatrième combat de la soirée baa ngi noonu ci digg géew gi Bébé Ama toj na leen Ama bu Yaraax Bébé Ama jóge écurie askan bi bu Yaraax ñu dajeeg Caatu Njaabi jóge écurie Guédiawaye mbooloo ku di sifflé moo leen di boole ku di sifflé moo leen di tàqale at bi baa ngi consulté ay juge am ay caat bi sifflé na Bébé Ama ngi noonu arrière na arrière at lay tegtal lamb lépp tegtal la Bébé Ama lan ngay def nii lan ngay jëli nii mais Bébé Ama sa xaalis gëm nañu est-ce que xam nga ni doo dese dara cay lamb sëriñ si dañuy dox loo xale yi li nga xamante ne mooy xale yi boo may duggee dina jël benn avertissement jëlaat beneen ndax mi ngi jël taawam nee naa la ci sëriñ si dañuy def loo xale yi bàyyi leen xale yi ñu bëree
dafa doon yoon man ma taxaw dëgg sama bopp sama bakkan laa tegoon. Fallou xëcc micro bi. moo fiy mujj. doo fay jëli woon dama naqari. mais lu gën ci man ma xam ne nii moo may def sama bopp. ñu gis nga ñëw mel na daa mel ne dañ ne la demal nga daan dem. waaw loolu lañ ma digal parce que loolu lañ ma entraîné demal nga daan ñibbi. man laaj ma leen fii leneen lu ma fi def mu ñibbi bi laa dama jaar di ko dégg laa jëm. dinaa yónni ñu fii tey su ma defoon leneen kii du ma bàyyi ma fekk dinaa yónni ñu fii tey mais xeex bi lan la ñu gis balaa ngay bëre nga xeexal si door ko ba ñu mel lu bëgg a daan. waaw lamb la rek lamb la lépp lamb la lépp lamb la ci yow dafa gën dara sama jigéen nii kii saa boo ñëwee si lamb kii laay bàyyi xel yàlla dafa dem ma bëgg ko ay waay wallaay la billaay bëgg ma bëgg rek bëgg naa ne bu ko daw billaay wallaay billaahi billaay foo jëm man kii xaw ma lan la ay waay ma jox leen njaago jàmm gën ku jub baax na mais su ma sañoon nit njaago na ma may sax nit njaago nga bëgg maa ngi koy tàllal loxo lay wax say supporter doomu dëkk bi li ngay waxal ne Ama bu Yaraax waamaan nga sant yàlla lay wax say supporter waaw ñu gën a jàpp rek xam ne Ama ndaw la su wax waa Yaraax nañ gën a ñëw nañ gën a jàpp ñu juumoon ñu gën a lépp ci kanam koy jàpp yàlla jóge yow